waaw asalaamaaleykum góor gi nuyu naa la. boy amul ay nuyoo de man taluma ay nuyoo ñetti fan moo ngi nii nelawuma. waa père mbaa jàmm la lu xew ba nelawoo. mais boy inondation yaana maar waay mais boy Pikine Diamaguène Sicap Mbao Fass Mbao Yeumbeul Boune Keur Massar et sous l'eau boy ana suñu autorité yi. c'est vrai góor gi depuis 4 jours maa ngi gis zone bi ni gars yi di génnee ndax seen kër yëpp a inondé dafa fes dell. boy kër yëpp a inondé nga naan lan man 3 jours moo ngi nii nelawuma damaa ngacc ba sama mbagg yi wàcc te wóor na ma ni président ak ay ministre am ñoo ngi nelaw heure yooyu jàpp seen compétence di mboroxo ñoolee. ah vraiment c'est difficile ay père de famille yu góorgóor di yor seen njaboot moom su ndox nagoo seen kër vraiment beneen fardeau lay doon. président laay waxal nañu dimbali si canalisation au niveau de Diamaguène Sicap Mbao Fass Mbao Yeumbeul balaa déwén bopp. waaw c'est vrai ah dafa mel ni loolu mooy solution définitive bi pour lutter contre les inondations. voilà nag booy nañu fexe ba bu ñu fi indil ay ceeb ak ay pompe xiifuñu de te pompe yi tamit dara la fi mënul parce que saa yoo pompe ba pare ndox bi balaat wala yàlla ji tawaat booy ñoom suñuy liggéey sax seen yoon nekkul si nit ñi seen ndaraan yu diis yooyu la ñuy indi yàq miiru jàmbur yëpp ba pare dem seen yoon booy man damaa yaakaar ni man suñu autorité dañ ñoo yab respecté wuñu population bi de. waaw c'est vrai père man Fass Mbao laa dëkk am na benn pont bu ñu defar daaw moo jaar suñu koñ mais presque ndox bi yëpp moo ko fay yokk pont bi dañu ko pantal mais ndox bu ñëw si kër jàmbur yi lay dugg. xoolal ma loolu rek defar sa pont ba pare defoo si canalisation. bilaay père c'est vraiment du sabotage. mais booy loolu moo raw sabotage loolu maa tay la ak ñaawle mais booy un vieil homme comme moi depuis 3 jours sama waa kër génn nañ ndax inondation bi man kenn maa fi des di garder kër gi di ngaccaale. père loolu métti na de yow kese yaa fi des. man rek képp dong maa fi des mburu bu fanaan laay añee di ko reeree di ko ndekkee au même moment xam naa ni suñu autorités yi ñoo ngi nekk seen kër yi ak seen njaboot yi di lekk ay laax ay sosu ginaar ak ay fataaya complet booy man retaanu ma de sama fulla laay wax. jënd leen monsieur le maire ñëw na. monsieur le maire barki yàlla damay toj bopp bi jox ma kabo ana xeer barki yàlla damay toj bopp bi barki yàlla damay toj bopp bi. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.